bi ñu duggee ci biir dañ leen a fekk ñu nekk ci biir ñuy xeex xale bi di ko jàppale ñu reyaale ko maanaam te kenn ku ci nekk kuy wax danaan liir naa PV bi wala am na ku liir PV bi ku ma wax ba léegi wax yaa ngi bari waaye lu mu ci mën a doon daal moom juge bi envoyé na leen prison. waaw am na solo son mbir bu tollee fii. ñu ni ñaari bakkan dem na ci. ak fi réew mi toll ñu jàpp nañ ci ñaar. ba yóbbu nañ leen ci yoon kon affaire bi mën naa ni jeexagul na. kon nag 6 bi rek moo war a génn. ñaar ëpp na ko de Assane. 7 lañ. non waxuma loolu de dama ne 6 bi moo war a génn. waaw d'accord nañ leen 6 bi moo war a génn def conférence de presse. teg PV bi leeralal ñu mbir mi. waaw ndax wax ji bari na. waaw daal ni kii kat si wax ñu seen bi ni mu demee ndax loola dina ubbi suñu bopp. ak kenn ku nekk 7 personnes jàpp nañ leen kenn ku nekk nan la sa bokkee am na ñoo xam ne dañ leen a soupçonné wala dañ saa taq wala dañ koo fekke wala dañoo jam wala dañoo xeex wala ñu leeralal ñu ko ba mu leer suñu bopp ñu mën leen a ndokkeel jaajëfal leen dem te fi mu ne nii daal. ba fii may wax ak yow ay rumeur doo nga nekk suñu bopp yi. ñëpp waaw parce que da ngay dégg lii kii waxaat lii kii waxaat lii. waaw rumeur yaa ngi continuer di dem. léegi nag bu ñu leen defeeree rumeur yi continuer di dem léegi ki nga xamante ni mooy nday mbilli gi nga xamante ni Sénégal gépp moom lañ si diglu moom moo leen defeere na génn leeralal ñu mbir mi nan la demee ak kenn ku nekk loma ca ba mu leer nañu sunu bopp nga xamante ni dañ naan ndeysaan la ndekete diw du si lenn daa fekk rek wala ndax ndekete diw nangam maam mu leeral ñu kenn ku nekk li nga si def bañ xam ko lépp mu féete bopp. comme ñu ne gars yi doon génnee ca mbiru Sonko yi di wax ni jaar na fi ak gars yi kii ak. dem na ngoo portable bi nii lañ ko defal. waaw voilà. waaw noonu daal lan nga bëgg daal. waaw damaa bëgg daal ñu génn leeral ñu ko ba mu leer nañu sunu bopp te loolu loi bee leen ko may. mbirum Antoine ñoom ñii borom fital yi bañ génnee gars yi dañoo génn def conférence de presse leeral. waaw leeral mbir mi ba mu leer. dëgg la. xaw a leen demandé mais. xaw a joxo hélas. ki sànni na élève am dem tëbbal na bokk. gis nga Antoine mi la sànniwaale. non kii dafa sànni affaire bi. waaw gisoo ko ko def te Antoine mi fi dugal Cees loo ko def ma ne ma ko béy. Assane bi ma ko sànni fi mu ma ko sànnee sax damaa tiit façon sànni bi quoi. Assane question bi di ko. waaw dafa mel ni. Assane du ko jël rek taxañ ko rek mu teel ko defar ki rek ba ne woon na ma ko béy. waaw Assane nag sérieux nag quand même. bu ma ko joxee ni da ngay leeral ba pare sax. waaw waaye Antoine la jox hélas. loolu kenn xamul lu mu doon. voilà yow it bu ma ko jox noonu naka leeral la. déedéet leer na de. Assane te ngaa leeral mbir. non leer na. leer na dem ko taxañee moo garaaw quoi. billaay te man mi dee nag moom xaw ma lu mu ci wax de. Antoine daal dégg naa lu mu ci wax. Antoine daal dégg naa ko. Assane sérieux billaay. Ndiogu. waaw version yi bari na. journaliste yaa ngay joxe version. chroniqueurs yi joxe version. ñi nga xam ne kenn xamul ay chroniqueurs lañu wala ay journalistes ña ngay joxe seen ay version te ku ci nekk ba mu joxe bokkul ak bi am. li Assane wax nag loolu benn la ci mooy ñu xaar kii war a wax. waaye daal yóbbu nañ leen prison ñoom. waaw ki war a wax moom wax dëgg fa yàlla jàpp naa ni yëf yi pareegut ba di Assane bëgg. mën a suta waxagum lépp. parce que boo xoolee ni yëf yi demee ak nombre de personnes yi nga xam ne moom lañ jàpp ñi ñu téye ñëpp. téye nañ leen. mais peut-être que ni du ñëpp sax daanaka. mën nañu loolu. kon yàlla mën naa doon jékki-jékki bàyyi si kenn ak yooyu. mais mën naa am it am nañu des. ñoo xam ni war nañoo. ñu fekk si. loolu nag bu yëf yi demee noonu nii rek lañ mën a def parce que ci jamono jiñ toll nii. am na ñoo xam ni situation bi demee. ñu téye leen moo gën a nekk ci ñoom sax sécurité. pour leneen mën a leer. waaw donc. fi mu toll nii police ci jëmmi boppam li nga xam ni moom la ñuy def ñu ngi ci seen liggéey. te jàpp naa ni liggéey bi dana yemb. parce que jox nañ ko yitte parce que xam nañ ni sénégalais yëpp jox nañ yëf yi bopp loolu mooy li garaaw xam nga y a plusieurs meurtres. dégg nga rey yu bari mais gis nga ñii kii dafa siiw. rey ku siiw lii mooy kii bi quoi maanaam gis nga fi mu toll nii ñëpp dañoo focus ci mbir mi. waaw dëgg la. loolu li ko may nag mooy célébrité maanaam li mu siiw. nit ñi xam ko. parce que am na ñeneen ñoo xamante ni bii procès yaa ngay dem mais kenn. bàyyiwu ko xel. dëgg la mais bii dafa siiw ñëpp a ko bàyyi xel moo tax ñii nga xamante ni bii jàpp tee nañ leen ci seeni mbir mën na catastrophe mën na doy waar lool waaw parce que ñëpp yëf yi da leen a intéressé.
waaw parce que tey jii foo dem ci àddina bi am na. foo déggee ñu ne la nit koo xam ni ku siiw la teg nañ ci def nañ lenn da ngay gis ni affaire yi day yéeg ba mujj gi day jaaxal nit ñi sax. parce que fi mu toll nii internet bi foo ubbi ñoom ngay dégg foo ubbi kii bi moom ngay dégg Aziz Dabala Aziz ñi ko xamul woon ñëpp xam nañ ko. réseaux sociaux kay foo ubbi sax moo toll nii loolu mooy mbir mi. te ñoom xam naa ni ñi def kii bi bu leen leeroon ne bu ñu xamoon ni yëf yi nii lay amee ampleur duñ ko def. waaw dëgg la de. parce que xam nga li maanaam bu ñu la tëjee nit ñi dañuy bu ñu lay tëj nit ñi dañuy xaar ban pen lañ la war a tëj. ñëpp dañuy déglu. waaw te gis nga pour nga génn sax ëllëg xam nga am na ñoo xam ne bi tëj nañ leen peut-être ci ay meurtre dem nañ ba ci yàgg ñu taxañ leen dugal leen ci ay grâce ñu jàll. mais ñii dañuy dem ñoo xamante ni même bu ñu demee benn conduite pour ñu bàyyi leen ci yu mel noonu sax problème la parce que nit ñi chaque jour day bees. waaw ndax ki ñu rey la waaw ndax ki ñu rey quoi parce que dañ ñaan fi procès bi tolloon am na yoo xam ni kenn ñemewut a def lii kenn ñemewut a def la donc yow moom booy ba nga xam ni lañ lay àtte moom dënk ko lool. donc. mais li Assane di wax li ci baax mooy ci ñaari côté yëpp. version yi daa bari. même ni ñu leen reyee même boo ñëwee ba ci li xew démb ak tey. da ngay dégg kii daal di ni xaalis a leen boole xam nga loolu lañ doon wax. waaw nga dem ba ci biir démb di génne nañ fiiraange. waaw demaan nga ba ci déggaat ci yeneen wax yu ñaaw. léegi comme loolu bari na ci nopp nit ñi te leerut. est-ce que waruñu war a communiquer wane. la version yu bari yooyu yëpp nag. te ñooñu noppiwut ñu ngi wax ba léegi. waaw ñoom noonu il faut ñu continuer di wax parce que xam nga ñoom xas nañ ba doon ay kii. ay enquêteurs. mu toll ni boromi version yooyu. parce que dafa mel ni ku nekk dafa yor PVM di wëndeelu. waaw am na ñoo xam ne sax dañ naan liiruñu PV waaye am na ku liir PV. nettali leen. yooyu yëpp am na ci. comme ñoom Bécaye rek. Bécaye dañoo liiru. comprendre c'est que dafa am na ñu liir am na ñu nettali am na ñoo xamante bi seenoon nañ kuy liir yooyu yëpp ñoo ñëpp a ngi wax nag yaa ngi dégg waaye li tax police ba leen ñuy wax déranger gu leen. déranger gu leen. déedéet bu leen déranger woon wax yi nag. parce que ñooñu di liir ñëpp di wax. fekk ñu ngi wax rek c'est parce que enquêteurs yi amuñu problème ak wax ji mais bés bu ñu amee problème ak wax ji ñoom ñëpp dinañ wuy. waaw baax na. way laa dafa am lu ñu soxla parce que en tout cas gaa yaa ngi wax rek. mais daal man daal wax dëgg fa yàlla su ma doon ñoom dinaa moytu wax ji. waaw la nga xam ni moo génn ca tribunal ba sa waay wax. nett li ni yëf yi demee la nga xam ni moom la yëf yi wax yu mel noonu doy na ci nga yem ci mbir mi noonu. mais nag ñëw toog di wane ne maa gën a xam ñëpp. waaw ngay teg ay audioom. waaw naan lii lañ wax maa ngi moom. waaw yooyu sax dafa doy waar. ay même côté famille sax ñi ci maanaam communication bi. suñ ko mënee wàññi. gis naa ko ci teg ab audioom de. waaw yooyu jaru ko daal wàññi. jamono ji moom wax dëgg fa yàlla audio façon audio bu nekk dañ ko teg. interprété audio ya. ma wax na ma lii ak wax na ma lële. waaw ci ban période la doon wax lii ak maanaam daal gars yi fi mu toll nii ci ay enquêteurs lañ. mais en tout cas déglu naa police defe naa démb il paraît que kii wax nañ ci RTS en tout cas police moom fas yéene naa jàmmaarloog saay-saay si. waaw ñoom nee nañ fas yéene nañoo taxaw ba tiitaange gi. changé camp. alhamdulilah.